waa Fatel toog di dégg ñu naan sa jëkkër moo day Ndakaaru xam naa metti na de. metti na méttiwul vraiment. Ndeysaan xam naa ne sonal na la metti na la. li may sonal bëriwul li may métti bëriwul. bi nga ko ñëwee ne la day classante ak aara lan nga ko wax. lii boo ko defee baaxul war a ko woon def. mais nag kaa ñu waxtaanee ko ndànk moo day Ndakaaru de. moo day Ndakaaru nag. du loolu. du loolu de. mais nii nan lay dundee ci biir kër gi. raxas bale defar kër gi. loo wax ci aara mi nga xam ne moo toroxal sa jëkkër ji. neexuma may gis nit buy toroxal jëkkëru jàmbur. yow daal feeg yaa ngi koy gis luñ ko wax baax na. fii ak maa ngi koy am sama wet rek. et que ñoo ngi si jàmm rek amul leneen quoi. bii nag mooy li ma lay mujjee laaj kan moo day Ndakaaru. Sonko suñu waxtaan bi barki démb am nañu waane di ci jiima dugg naan dañuy tontu. ku nekk di wane ni maa dàq tontu. am na si koo xam ne moom lan la doon jaay sax. maa gën dang la meñ. mais vidéo yi may def ak yow nii est-ce que jar na ay saaga. ay xaste ak ay saaga xaju fa. léegi ñoom ñi ma doon saaga ñëpp wax leen ñu bàyyi la. du ma ko def. doo leen wax ñu bàyyi la ndax ñu ngi may saaga. te defuma ko. waa suñu groupe WhatsApp bi Khalifa Sall lan la def ba nga koy génnee groupe bi. dugal di saaga ma génne ko ci groupe bi. mais loolu nag jarul woon nga koy génnee groupe bi de. te ku fi saagawaat ma génne ko ci groupe bi. mais Khalifa da doon kaf rek tayu ko. Khalifa Ababacar Sarr moo ko def moo ko tey. kan moo créé groupe bi. groupe bi man maa ko créé. ay waay moo tax ku la neex nga génnee ko. ku ci wax lu dul noonu dama ko ciy génne. Macky Sall de nee na yaa ko génnee groupe bi ba pare di ko yónnee ay vocal di ko saaga. loolu dara du ci dëgg. Maître El Hadji Diouf moom nee na yow yaa ko bloqué si groupe bi. dafa fen a fen ba ñuul kukk. waa Idi kan moo jàpp Ousmane Sonko. Macky Sall mii. waa doo ko wax mu bàyyi ko. non kenn mënta wax ak moom. c'est que yéen Macky da leen a napp ba mu waxee fañ-fañ ba léegi da ngeen koo ragal nan la ko defee woon sax. naan fañ. léegi bu la waxee fañ-fañ nee ko waccaa-caa. wuy sama ndey mi ngi ñëw de mi ngi koy waaj a wax de. Idi nee ko waccaa-caa. wacaa. gis nga ko mi ngi lay ree de mais kan moo ëpp fit ci yéen sax. Ousmane Sonko. Macky am na fit de. ragal bu rëy la. non kon yow dese ngaa xam Macky de. ragal bu rëy la. te waxuma loolu Idi mënoo bàyyi lekk maafe. mënuma ko bàyyi.